dangay seet lii rek réew mi ñépp di jullee di korité di baalu àq ka dox mbokk ka lekk ka def yëf ak a noos ma ne fii man di dajji ay manipulation walla sim jan na ko am ngeen 2 minutes seen temps korité ngoon ba noppi waaw leen góor yàlla na yàlla nangu ñaan yépp damaa mel ne ko romb ab vidéo sànq waa ji naan yoo yaay marché kenn newu fii ma rombaat beneen vidéo kooku naan dëkk bi kenn jëndut Bianchon mooy yooyu ko ni naan buñ koritewaat ba noppi ay jëm kii nag ñoom yi man mi yàgg naa nag jëm kii yàgg na de ak Foster classe xam buñ ko bàyyee ci leen dugg ci boisson yi nii gazeuse yeeg ñoomin ci di ne ci boutique yi ma romb ko mu naan dëkk bi kenn jënd boisson naan xaw ma lan waaw 4 ans li des bëriwul nañ muñ ma bëgg koo xamal ne moom daa comprendre luy rupture yow comprendre kon yéen ba léegi yëgoo leen li xew maanaam ñun yërmande gi ñu am ci suñu bopp yéen yëgoo leen ko xamu leen ko rupture damay njëkkee ci vidéo bi doon wax marché bi te dinaa ci ñëw it ci yeneen ni mbir yoo xam ne xew na parce que dafa am lu ngeen comprendre yéen amul na yërmande ci askan bi waaye askan bi ñoom xam na nu ñuy yërëme seen bopp nit ñuy dofatuñ ji nga bañ fi demee ci marché yii ku ne seeral sa soble seeral sa pomme de terre seeral say légumes la yeneeni gone ay vrai patriote ñëw ci réew mi mbay ba mu jekk def ko ciy saak ay 17 kilos 20 kilos à 5000 sénégalais yi dem jënd ko ñooñu ñu ngi def chiffre d'affaires ba soxlaatuñoo dem ci marché yi di rang ak ñu lay ñuy surtaxé kuy dem jënd sa saaku ndugg ci xadi légume wala keneen xaw ma nan ferme am na ci ay gono yu bëri ay patriote ay xale yu ndaw yu déterminé lal seen business dem ci tool yi xoslu ba pare jaay ko Sénégalais yi nga gis sac de 20 kilos à 5000 wala sac de 20 kilos à 8000 francs nga dem ci marché yi yéen fekk seen marché yi ngeen bëgg a jaay nit yi ay kaani salade ay poivron benn 1000 francs benn 1500 duñ ko def yéen a yëgul li xew gon nit kër goo dugg nit ña soble saa ngay jàllaañoo pomme de terre baa ngay jàllaañoo ndugg maa ngay jàllaañoo yéen nag yéen a ko yëgul parce que yéen a xamul na rupture am na xam la ma ñëw ci borom Bianchon bi yow it dangaa yëgul rupture gis nga ni mu si bawalee occidentaux yi seen yëf yi ñu yor jëm ci suñu yëfi bopp noonu lañ fi bawee seen Bianchon gazeuse yi nga xam ne si ay colorant képp la ak yoo xam ne day joxe ay insuffisance rénale ak ay diabète ak ñoomin seen dem ci sunu buy bii ak sunu bisaab bi kër goo dugg gone yaa ngay jàmbo deg seen buy seen bisaab seen korosol deg seeni nebedaay citron lépp di ñoree ci réew mii ñu ne yéen a ko yëgul ñu bàyyi bon yii ñu doon naan waa Bianchon yi duma leen tudd yu xonk yeeg yi nga xam danga koy naan sa làmmiñ bi coloré wu ñun noo ko baax dem ci buy bi ñu xam def ci jus bisaab bi ñu bàyyi suñu bopp def ci jus korosol bi def ci jus citron bi ñu am def ci jus jënd suñu mixeur jël citron jël orange pressé def ci jus jël suñu mangue mixé def ci jus xam laa jël nebedaay bii ngay gis transformé ko def ci jus les jus pëftan sax boo sàggunut di nga ko gis ci korte gi te jus bu ci nit defar jus sump jus yépp jus siddéem sax gis naa ko te mooy dàq fuuf Bianchon yu bon yee gën a neex fuuf Bianchon yu bon yi gën a tamit économique ñun donc xam na nu yërëme suñu bopp ma jeexalee ak transport bi ba tey bu ngeen yërëmut sénégalais yi sénégalais yërëm nañ seen bopp
te ni Sénégalais fi ni dañoo jóg pour wutal seen bopp ay pexe xam la ñun ma ne Sénégal ñun dañuy wutal suñu bopp maintenant ay pexe day dem ci garage bii fekk fa ay nit xam li ñuy yabe ñu day këll di la ñàkkal fayda nga dugg ci oto bu ndaw jóge Dakar jëm Kébémer ñu ne la 10 000 ngay fay dangay fay bagage te kaw tali ba lay wàcc duñ la yóbbu ba sa kër te budul loolu di 7000 francs paas bi bëgg laa këll di la xam na ci événement la nekk nga ne leen fa ñukk diri sa valise dem wut beneen oto bu la yóbbu ba sa biir kër fa nga taxaw ngay taxaw woote mu fekk si la bañ fa jógee waa garage ba nekk fa naan daa metteeg dëkk bi daa metteeg doxul ak nangam client amul client am na yéena leen respecté ñu wuti ñu leen respecté ñu wutali seen bopp seeni pexe réew mi day baax par force parce que nit ñi ñoo yeewul seen bopp bu ngeen bëggee jaay seen soble boobu kilo 400 kilo 500 kilo 600 nga du ngeen ko wàññi seen pomme de terre bi kilo 500 kilo 600 ngeen gis gone gu ko takk ci saako def 5 kilo 2 kilo soble 2 kilo pomme de terre wala 5 kilo soble 5 kilo pomme de terre 5 kilo oignon 5 kilo batante 5 kilo navet 5 kilo carotte 5 kilo nangam ba mu mat 20 kilo saako 20 kilo jaayee ko nit ñi 5000 francs dañuy dem jënd ko ñu kenn duñu dem léegi amatul fii da te sax dañ Auchan yooyu ngay wax gis ñu fa nit ñi ak marché yi nit ñi ñoo dematul fenn seen biir kër la ñuy toog composé seen téléphone yii buñ nee xadi légume mu indi leen légume buñ nee da baax jus ñu indi leen seeni jus comment yu ci bëri nit a nga jaaxaan ca kaw lalam kër amul fii Sénégal kër goo fi dugg seen tey te korité wuñ korité gu normal lii ma sa nekk suñ problème moo doon soble ak pompiteer te dañ ko wàññi ba mu wàññeeku lool tey dañ ko gis ci réew yi mu tuuru si bëri fi lool nit ñi bay góorgóorlu fexe ba satisfaire la demande en pompiteer en soble xam na donc bàyyi leen seen caaxaan yi te ngeen dem liggéey nekk ci buntu marché yi di politique di naan ay fii dugg na fii kii naan réew mi doxul ak nit ñi jëndu nit ñi amuñu xaalis yaa maanaam meew am nan lan daan jënd fan daan jëndee lan jëndeetul lan daan jëndee lan jëndeetul ndax yëf yi dañ cee gis suñu bopp fii ne kër goo dugg pompiteer baa ngi jàllaa ñoo soble saa ngi jàllaa ñoo ñaa ngi lekk ñu ngi naan gis nga ñun sax réew mi sax dañoo finalement belli nag waaw lii mooy dëgg bàyyi leen seen caaxaan yi manipulation bii du jàll nit ñi maire yeeg paa yi nekk ci kër gi ngeen di waxal di ji ma diaboliser ñoo leen gën a xam ne li ngeen di wax dëgg ñoom ñëpp a ngi ci jàmm ala yaa ji te pour information pain kii lay jaar 150 dañuy soos ren dañuy soos ba lekk pain incha allah ala ji léegi moo bëri ñu xaral rek